chez les colocs. Ouais, chérie. Lu am ko nii. sa biir bi mooy metti. Oh, sa biir day metti. dawal pharmacie wutali ma garab gaaw. Pharmacie ma wutala lan. ay sa waay xalaat Béthio de laa fi dese Béthio ma jox la ko. lu nekk sa xos laa wax nga ma waxee Béthio. du ko si biir kii ne li fi nekk. kii nag lu la neex mën ngaa jël. sa yaay man seeni yaay sa baay man seeni baay. léegi nag ma bëggoon a wax ak yow même sa décoru néeg bi. te xam nga lii dafa xaw a yàgg quoi ndax xam nga tama ak. dama la war a mbaj wala yow yu terew ma la ngay laal samay accessoires yi. lan nga la wutal si pharmacie. pharmacie garab bu ma naan. mooy garab. dañoo fi ay garab wolof bu neex xanaa ma defale kii buy. ak xasum looro. waaw bàyyil garab bi wolof yi. tere naa la garab bi wolof yi xamoo dosage bi demal pharmacie wutali ma garab laa wax. doomu géwél la en même temps communicateur traditionnel. Communicateur traditionnel. waaw en même temps. En même temps que géwél. waaw léegi lu say deew. waaw mais te du loolu laa lay wax nii man dama bëgg mbartu oram bi parce que man gis naa ne mbartu bi mun nañ ci am xaalis bu bëree bëri. nga ni waaw am na benn tubaab bu nekk fii. man sama biir baa ngi métti bu may indil problème waaye dimbali ma bu war a waaye demal pharmacie tëjoo. man bëgguma la rey mais il faut ñu waxtaan chérie. ah. maa ngi lay déranger mais dama bëggoon mooy tama bi ak kooku wurus bi nga jaay ma ko parce que dafa am business bu ma nekk nii boo xamante ne nii carrément dama soxla affaire boobu quoi jàppale ma ci rek dama koy jaay man ñaanuma la. xale bu yaru buñ ko yónnee day dem waaye xale bu yaradiku buñ ko yónnee dina wax loo man di ko wax loo ba gimi nga tooy te du dem. waaw xëri dama ne woon naa siif rek dugg ndax dama laa soxla waaye du ma yàgg. dangaa ñemee yàgg. waaw xam nga nit moom nit rek la mën a doon am na loo xam ne mala sax da ko yëg ci diggante mala ak mala nit laa comme nit ñëpp. li nit di xoolee lu rafet ni lii dafa rafet. wala nga xool maanaam ni ngay xoolee di am benn yëg-yëg ci àdduna. mais sama neex sa aawa bi dafa ma yónnee vocal. lu mu wax. Chez les colocs. C'est une série chez les colocs, vendredi, sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.